waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu juróom ñeen fukkeel bi ak ñett muy numéro 93 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu ñëwaat ci beneen bunt bu bees ginnaaw biñ waxtaanee démbu ci lu aju ci toroxlu ak suufeel sa bopp di bañ di rëy rëylu ci kaw nit ñi tey bunt bi ñuy waxtaane moo di nit ki di ànd ak àndandoo bu baax yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala loolu moom na nga xam ne bokk na ci li la gën a mën a jariñ ci saw yoon bu la ci yàlla defalee tawfiq loolu day mën na laa àggale fu ne waaye boo ci amul tawfiq nag ba am xarit yu bon àndandoo yu bon loolu mën na laa lor xeetu lor gu ne mbokk yi xarit dafay jeexintal ci xaritam ci ki muy àndal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne almar'u ala diini xalilihi nee na nit ki day mi ngi ci diine yi ki muy àndal mooy ci na muy doxale moo tax mu ne kon nag nit ki na xool kan lay xaritool ki ngay xaritool da ngay jël ci moom ay mbir yu bare bari moo xam yëg nga ko moo xam yëgoo ko moo xam bëgg nga ko caa jël moo xam bëggoo ko caa jël ndax noonu la yàlla binde nit mooy day roy day jeexintalu it ci ñi muy àndal bu la yàlla baaxee nga am xarit bu baax da ngay dem bu mujj yàgg da ngay jékki-jékki yëg ni kii kat mbaaxam gi mi ngi lay yéem toujours nga yëg ne kat moom mi ngi jéem a def ay jaamu yàlla yoo xam ne yow taxawee goo ko dafa goo ko nga yedd sa bopp naan waaw xoolal diw de mi ngi def nangam diw de man na nangam diw day julli guddi diw foo ko fekk mi ngi jàng alquran foo ko fekk mi ngi jàng xam-xam diw du jëw diw du fen diw du rambaaj kon man nag lu tax ma def nangam foofu yaa ngi tàmbalee corriger sa bopp te yëgoo ko bu ko dee sa erreur yi yaa ngi koy gis
fi nga gàttañ loo it yaa ngi koy gis te loolu bu la ko yàlla mayee rek mooy léegi nga mën koo defar te it kële day daal di doon koo xam ne ab royuwaay la ci yow bu ko defee da ngay jékki-jékki nga daal di tàmbalee séq ay jéego di ko topp ndànk da ngay dem bu mu jaag rek nga mel ne moom ba sax nga dem ba gën ko. xarit bu bon nag moom dafay lay xëcc ci mbonte doo ko yëg day fekk la yàlla bañ mu di ko def ba pare nag di ko rafetal ci say bët ba nga xam ne yow da ngay mujj mbir ma ca commencement ba sax bëggoo ko woon waaye da ngay mujj daal duutu doon dara ba buñ ko defee ci sa kanam sax doo ko yëg sa xol du ko bañ bu yàggee nga mos ca tuuti bu yàggee nag nga dem ba ca nekk ci digg ba nga xam ne sax yaa koy dàq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ñu xarit bu baax ak xarit bu bon mu ne innama mathalul jalisi salih wal jalisi suu ka xaamilil miski wa naafiqil kiir nee na misaalum toogo ki nga xam ne xarit bu baax la mooy ki ngay toogal te mu doon ku baax di ànd ak moom ak misaalum ki nga xam ne da ngay ànd ak moom te muy ku bon nee na mi ngi mel ne ki nga xam ne dafay jaay parfum ak ki nga xam ne ab tëgg la wala ñooñu di liggéey ci wàllu weñ nga xam ne dañuy taal aw sawara di ci teg weñ gi am lu ñuy uppee weñ gi moo xam dañ koy wal ci seen gémmiñ wala uppukaay gu rëy googu nga xam ne dañ koy pompe bu ko defee sawara wi gën a tàkk pour weñ gi yi ci nekkoon ci ay xomaag ak yooyu mën a dañ. nee na ki nga xam ne day jaay parfum benn mu mosal la ci wala nga jënd ci moom wala nga fekk ci moom xet gu neex ki nga xam ne nag day liggéey ci weñ yooyu mooy tëgg bi benn mu lakk sa yére wala nga amee ci moom xet gu naqari parce que loolu muy wal noonu pour weñ gi tàng sawara wi gën a tàng xam nga day génnee xet gu naqari kon moom benn ferñeent yi naaw lakk sa yére bu fekkee ne da ngay toog ak moom mbaa xet googu nga xam ne mooy génn ci sawara weeg weñ yi ak saxar si dugg la xeeñ xonnu lii nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubluwu ci suufeel métier moom waaye misaal mi la maanaam dalay wan ne kii boo toogeeg moom lii moo la ciy fekk kee boo toogeeg moom lii moo la ciy fekk donte tëgg ba la muy def lu baax la parce que mooy tax bu paree suñuy buntu mën a tëje mooy tax caabi yi ñu yor ñu mën ko yor oto yeeg yëpp ay tëgg koy defar ba ci or yi ñuy takk ak wurus weeg maanaam xaalis bi ñuy yor ak lépp mbirum tëgg la lu aju ci usine yi yëpp li ci gën a bari tey ci mbirum tëgg la kon métier la moo xam ne métier mu baax la mu tedd la sax métier mu tedd la moo xam ne wax dëgg yàlla tey jii bokk na ci yi gën a mën a indi xaalis yi gën a mën a yëkkati économie réew mi tey métier moomu ci la bokk kon ci métier yi nga xam ne dañ koo war a jàng ba xam ko gën koo fullaal gën koo yëkkati ba nga xam ne dañ ci tolloog sax réewi tubaab ya di ci defari oto di ci defar ay avion di ci defar ay bateau di ci defar sax mbir yu gën a rëy yooyu métier la moo xam ne bu àndee xam-xam rek fu ne la mën a àggale am réew waaye kon fii liñ jublu ci tudd foofu mooy jamono bi nga xam ne mi ngi toog di wal sawara wi xeet googu di génn ci sawara wi ak ferñeent yi xam nga ne yow miy toog ak moom boo moytuwul moom da nga ci loru ndax xeet gi dana la dugg moo tax boo toogee ak moom boo jógee sa yére yi day xeeñ xunn dikki noonu sawara wi di naaw noonu rawatina léegi sax ministre métallique yi nga xam ne léegi li ñuy suudee noonu nga xam ne moom day am
ferñeent yu rëy kooku boo toogee ci wetam dalay lakk moo tax moom ci boppam sax da ngay gis day sol ay casque pour bañ a lakk kooku boo toogee ci moom rek dalay daal di lakk moom sa yére ferñeent yi daal ci dugg mu daal lay lakk niki noonu xeet gi nga xam ne xeetuk sawara yi moom lay génnee fii mbokk yi misaal la moo xam ne mu yéeme la mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci diggante kiy jaay parfum di misk ak ki nga xam ne mooy liggéey ci wàllu weñ ak yu mel noonu ci di ko lakk di ci defar ya muy defar ku njëkk ki da ngay toog ak moom même boo jëndul waaye léeg-léeg rek mu ne la ah xoolal parfum bi neex na de daal lay defal nga xam ne da ngay mujj sax yow boo fa jugee da ngay mujj ku la gis day jàpp ne yow maanaam borom alal bu mag nga ndax xeetu parfum gi ngay xeeñ fi mu ne nii kii faral di toog ak ñoom ñu koy mosal rek ci seen yooyu ñuy jaay bu yàggee nit ñi dañuy jàpp ne moom mii de xanaa moom alal ju baree bari la jagleel pour di jënd parfum ndax ni muy xeeñe parfum yu neex ndax yi ñuy jaay yëpp lañ koy mosal jaaykatu parfum moom boo koy romb rek mu daal la ci mosal ndax daa bëgg nga jënd waaye même bu la mosalul it parfum yi moom mi ngi gilli xeet gi neex kon daal da nga jariñu moom ak nu mën a demee da nga ci jariñu noonu la ku baax mel bu dee da ngay ànd ak moom benn nga jënd mooy jikko yi mu yor te mu baax jaamu yàlla gi muy def daw gi muy daw jëm ci yàlla nga roy ko ci moom kooku kon jënd nga mbaa mu mosal la mooy nga tàmbali affaire bi di la góndi tuuti maanaam ba nga tàmbali yow it sax di mos tuuti maanaam di jéggi di léeg-léeg ngay faral di def effort tuuti doonte jëndagoo waaye yaa ngi mos mbaa xeet gu neex gi mooy lan mooy moom même boo melagul ne moom jëlagoo yoonam it moom du la lor mukk da ngay gis ne njariñam rek mooy jóge di ñëw ci yow waaye loram moom dara moom du la lor mukk te boo ko loroon it moom du la delloo lor xarit bu baax àndandoo bu baax loolu bokk na ci njariñam yi ëpp solo moo di ne moom dala du lor përewu ko du la jëw bu toogoon fenn sax dégg nit di la jëw mu ne ko arrêtéel kooku sama xarit la daal lay défendre daal di tudd ci yow lu baax da lay suturaal lam xam ci say ayib du dem mukk di ko wax nit ñi du dem mukk naan diw moo ma bett mooy def nii lum la xamal moom moo lay gën a xéer ci nëbbal la ko yow mi nga xam ne yaa ko def ndax dafay dëggu ci xaritoo gi mi xaritoog yow ñaareel ba du la bàyyi ci say ayib nga ciy continuer day jóg pour di ko defar ndànk da ngay gis boo doon ànd ak moom tey jëw day jékki-jékki tàmbali di la corriger ndànk nga tudd nit mu ne la teg koo bàyyi waay wala mu ne la damay ragal mu jël suñu tuyaaba de wala yu mel noonu dana fexe daal waxee la ko noo xam ne da nga yëg ne lii ngay dugg mi ngi lay lor xam nga loolu buñ la ko defee defaat la ko kooka moom boo àndateeg moom du too jëw kon dimbali na la fexe na ba nga bàyyi ayib jooju bàkkaar yooyu nga xam ne daf lay lakk bàyyi nga ko loolu la koy yóbbe xarit bu baax yi nga daan def ci yu bon yépp lu mu ci yëg ndiki noonu sa jikko yu ñaaw da koy nit ittiwoo ci defar ko ndànk ndax moom da lay bëggal li mu bëggal boppam kon na mu melit fu mu jaar di la ca woo moo tax kuy ànd ak xarit bu baax da ngay yëg ne bu fekkee ne yor ngay jikko yu ñaaw feek jikko yooyee jeexul wala mbir yooyee nga xam ne yu kiiwul la da nekk di ko jéem a defar ndànk ko defee muy metti tuuti waaye bis bu jeexee rek nga gis ne yépp jeex na mel nga ne moom ngeen ànd dem looloy xarit bu baax noonu la lay yëkkatee jaamu yàlla yi mu la ciy xirtal waa kaañu tee ñoo yow tàmbali di julli ci sàppi su njëkk tee ñuy woor altine ak alxames tee ñuy woor sawmu daawut tee ñuy jug di xiyaamul layl tee ñuy jàng alxuraan nangam tee ñuy def askar nangam kaañu course ci nangam
noonu la lay wooyee ci lu baax ngeen nekk ci ba far doon ay xaritu yàlla yéen ñaar ñëpp. kaa ñu dem fekk ci dar sa sàngam ma ne la même boo xaritoog moom ci WhatsApp yi rek da ngay daal di tàmbali gis njariñ li. ah cheikh bi te ngaa xool waxtaan wii waxtaan am na solo de xutba bii day boo ko déglu woon ak am solo. ah tey la ayaamul biid maa ngi la koy fàttali maanaam message am yëpp da nga yëg ne lu lay jegeel yàlla la maanaam kaay rek ñu jëm ci yàlla loolu rek la lay wax kaay ñu jëm ci yàlla kaay ñu jëm ci yàlla bu ko defee boo ko dee wuy si rek bu yàggee ngeen àgg ci yàlla moomee ngeen jëm. xarit bu bon nag safaan bi rek la yow bu daawul jëw sax xarit bu bon dana la yóbbee jëw moo tax li gën a soof mooy ngay toog ak ku bon ci deri nit ñi rek lay nekk ngalt di reetaan nit ñi diw di nangam yaa di xaqataay balaa moo am lu ko neex rek nekk ci deri nit ñi yàq yow mi ànd ak moom it bis boo wanee ginnaaw mu nekk ci sa der bi yàq yow lay reetaane yow lay wax lu bon yim xam ci say surtout ci say ayib yëpp bul jàpp ne dana ko denc lépp mi ngi koy wax nit ñi diw da ngeen ko xamul mi ngi nii di boo ko gisee muy def ak nangamam ji te fekk ni démb rek laa ko bett muy def nangam ya ngay nëbb yëpp da koy génnee di ko wax du la suturaal mukk ba pare nag lépp luy ak jaamu yàlla daf la ciy delloo gannaaw lépp loo xam ne lu lay avancer ci yàlla la du la ko wax lu bon rek la lay fàttali léeg-léeg mu jox la benn kiiw musique ci WhatsApp bi ne la saa déglul bii waaye bii moo génn ah wala yu bon yoo xam ne yu kenn xamul yooyu rek ci la lay woo ngay gën di jege seytaane di gën di jege yàlla di gën di sore yàlla ba far yàlla mere la yàlla nañu yàlla musal ci xarit bu bon yàlla nañu yàlla boole xarit yu baax subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي